doko tuddu doko tag waaw segem ki wut luma am ci kenen nitu aduna moko meuna tim diko tag diko way diko tuddal ay mamam diko tuddal lu bax limu def ngal la sayyidina muhammad mi nga xamanteni yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala mom moko tag niko wa innaka la ala khuluqin adhim mo do wax karbani am mustafa min qabl nash'ati adam wal kawn lam tuftaq lahu aghlaq yarum makhluqun sana'ak muni waaw ndax da fay ñew ko xamni ginnaw bi la yalla mi bindate tagge ndax mindeef day ñew dila tag maulana al hajj mali ca teggin ya ni waaw waaw naru musana al mustafa badama ata sana'un min al hajji alayhi jamil man day maangi ñew di sakku nak waaw sana al mustafa tag sayyidina muhammad duma ko tag ben yon nako tag ay tag yu bari mo ro kagn nga ñew di def lol muni badama ata sana'un min al hajji waaw waye bi mu neme bamuy soti muni ah الحمد لله رب العالمين مدحنا المصطفى مدنا عجيبا امنا نك بشرى لنا امنا نبكت اي عظيم لنا مبكت بو ماغ لنا نيل ني معشر الاسلام اي معشر اهل الاسلام ني خا من نيو مولو يونتي بي صلى الله عليه وسلم نا ان لنا امنا من العنايه نك ركنا غير منهدم يلا ماي نون سي تاغليم سي تشوبريم ني ام شريعه بو خمنتني غير منهدم du jamono yag yag sharia sayyidina muhammad du fi jog waye sharia jitam amna dom ñu wax tariqa cheikh na tidiani lu jamono yag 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 tariqa cheikh na tidiani du fi jog damanu nabiyillahi nafyan qita'i ila akhir dunya an sheikh qurra mamam rasulillahi moko garantir ni ko tariqa yi buñu deme bay jeex sa tariqa du jeex ba ba aduna tukki sa tariqa da fay nek ñu wax la ilaha illallah muhammadur rasulillahi di wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatiq lima ulik kon kan ñun wa ka shanati jani tamin mubashara lana ma'ashara tijani inna lana min al-inayat ruknan ghayra munhadim ma'ashara al-islam ñu bokk ko ñep waye ma'ashara tijani ñu jago ko ñun suñu bop bokku ñuko kenn inna lana min al-inayat kan la lol mun lamma da allah da'ina li ta'atihi bi akrami rusulikunna akrama al-umam lamma da abi mana lamma samma ba tudde allah yalla da'ina aji top ñu ki nga xamne mo yoree hidayatul irshad li ta'atihi ngi top sayyidina muhammad dañ ni wata'atu muwafaqatul amri wal ma'na lamma kana lam bi yalla wo tudde sayyidina muhammad bi akrami rusli ci gën ci yonent kunna lañu nekké akramul umami wa akramul umam li akramir rusul yonent bi gën ci yonent yi mom saaba yi gën ci saaba yi mom xet wi gën ci xet wi waye wali yu bi gën ci wali yi di cheikh na tidiani mom talibe yi gën ci talibe yi nafa baytu tu'utuhu tuba'u akhi bi alf munirar qulub al-aida amba'u bi'athatihi kanab'atin ajfalat ghuflan min al-ghanami buntu bobu la jangon demb munira atitalna ay afdaat wa khawafat lan moti do muni am ba'u bi'asatihi khibaru yunnik yalla yunnati bi sallallahu alayhi wasallam nan la tital muni qulub al-aida khuluq noni muni num mel ci tanga ga muni kanab atin ajfalat ghuflan min al-ghanami muy ni ngay toge gis ay jur wala nga don xol ci tele bi documentaire gis gaynde gis kewal yi buñu toge ba yag deg gaynde gu yuxu ni ñuy tité neena biñu len waxe sayyidina muhammad nga ñew non la yefer yi tité won ay anba'u bi'asati ay akhbaru risalatihi sallallahu alayhi wasallam allati sadarat min al-quhani wal akhbar wa qawlihim innahu sayadhharu dinun yaghlibu kull din waaw na xibaari biñu xamé ni ñom kat sen jibar kat yi mi nan waxe ni yalla dina yoni yonenti bo xamanteni bi dinem joju mom moy far bepp dine ñom titang gi ñu amon mo ngi melni titange kewal gi ñi gayde ga ngi ñew kanabatin rawan karaw ay nabatin ajfalat ghuflan min al-ghanami waye mom sayyidina muhammad ma dha la yalqahum fi kulli mu'tarakin حتى حكوا بالقناة لحمن على ودمي ماذا لدن المم سيدنا محمد من فك ما برح
istamarra yalqahum di dajak ñom ay lam yanfak mom sayyidina muhammad an kaunihi yalqahum bi nafsihi taratan wa bi khaylihi wa rajlihi ukhra fi kulli mutarakin waqa'a baynahu wa baynahum dañu di dajak ñom fi kulli mutarakin ci bepp tañu xare tañ bu ko olof waxe mom la tubab di wax champ de bataille dañu di dajak ñom mom sayyidina muhammad hatta hakaw bañu mujju ñom non ya bil qana lahman ala wadami ay bi sababu ta'anil qana ki sababu jam yi len guntux yi don jam ak dor yi len don dor jasiya mujju na ñoo nek lahman ala wadami lahman ala wadami moy lan ni ngay gisee tabulu jaay katu ndawal bi ndawal ga ñu tek ci kaw ni ko doré ay jasi dagata ko bamu dagato ñek ci kaw table yi di xaar ko jënd neena wa keur sayyidna muhammad biñu jappé yéfer yi non lañ mu jëmel ci kaw suuf waaw ma maulana haji mari jangal ne ko sayyidna muhammad wa huwa al imam li masjidin wa surami wa huwa mom rasulullah al imam moy general ba moy imam ba li masjidin ci jakaja waye wa surami buñu dem ci xarabe itam sayyidna muhammad mom moy general ba kainan aw mawdu'an ala wadami muni waddu al firar fakadu yaghbituna bihi ashla ashalat mal iqban war raham muni waddu ngeju won nañ tamannaw al haraba minhu waaw muni waddu ngeju won nañ ñom yefare al firar daw fakadu khawon nañ se yaghbituna di ñe bihi ay bi dhalika al firar andak baxogn ya war raham ak li ci nu ñurkul ya manam limuy wax moy ni nga xamni yefer yi mujjon nañu ngeeju bëgg recc ci wa keur sayyidna muhammad ba mujjon bëgg nek sax dogitu ndawal bi nga xamni mom la fa cieli fekk keuf ko da ngay xol ba yag nan ci suma nekkon dogitu ndawal ba cieli bi keuf ma bama mujj ci sayyidina muhammad ak wa keuram ma al iqban war raham mu yitam dil layali wa la yadhruna iddataha ma lam yakun min layali al ashhur al hurum xam nga bo nekk ci fitna da ngay dem ba do xam ban bis la da ngay dem ba do xamati gudi do xamati beccet do xam tay la altine do xam tay la alarba mu yitam di ma ngay waye alayhim ci sen kaw allah ya li gudiya ta wala yiduna duñu xam ñom yefar ya iddataha fani gudiya duñu xam bo len beton tay lan tay la lan ci wer wi duñ la ko wax ndax fitna go bari iddataha wal halu annahum la ya'lamuna adadaha min shiddati ma dakhala fi qulubihim min al fadha'i ngir taruk njaqare gi nek ci kaw ci sen kaw ma lam yakun ay tilka layali bi ayyamha min layali al-ashhur al-hurum mu bokku ci bis yi nga xamanteni bi wer yi nga xamanteni bi yalla dafa waxon sayyidna muhammad nañu wer seen ngannaay baña xex ak ñom waya bu dul wer yoy duñu xam dara ñom dal ci atmi dañu yakane wer yi nga xamanteni la yalla wax buñu xex ak ñom rek mom la yalla bind ci ay wer yamu shahrin wa sumiya shahran li shuhratihi mun wal ashhur al-hurum arba'atun Zulqa'da, Zulhijja, Muharram, Rajab. Munika annama dinu dhaifun halla sahatahum bi kulli qarmin ila lahmin ida qarimi. Munika annama dinu wa sumiya dinu millatan min aysul imla. Ndax diine arab da koy wax milla diko wax sharia diko wax islam bu ci nek nak dafa am martaba bu muy tollol mu ñu do ko tudde wa summiya islaman min haythul imla'i wal inqiyad wa
وسمي شريعة من حيث التشريع أو من حيث التشريع عليهم عليه الصلاة والسلام وأمته، وسمي دينا من حيث التدين والاعتياد. من الدين بمواجهة كوي فري دفا ملني غان غو خامتاني دفا تابي سي كير وايي نك باموي تابي دفا اندك اي جينيرو اندك اي كوماندو اندك اي خيخ يو خيخ كات يو خامتاني بكل قرم اندك بيب سانغو بودي ادي جامباري خريمي كودي ادي ياكامتي جوت الى لحم العدا تشل ياب نوني arab ku gëjë lek ndawal li alaf nan bool mom lañ wax alqaram ki nga xamni dafa gëjë lek ndawal ni mu yakamte jot ci ndawal ga neena ñi andon ak sayyidna muhammad ci ay jambar nonu lañ doon yakamte jot ci non yi waaw dañ dan tok di yakamte xex سيدنا علي لا دون واخ ني نقول لا گنال موني الضرب بالسيف والصوم في السيف لما داقال دال موي مو تانغ جير ماي وور بالا ماي كونتان نك دورنت جاسي خيو صاحتهم ودم الراجع الى الكفار على الاسود بكل خرم والقرم اسير معظم يجر بحر حميس فوق صابحه يرمي بموج من الأبطال ملتتم يجر بحر خميس سمي بذلك لأنه مركب من خمس قوائم مقدمة وميمنة وميسرة وساقة وقلب بحر الخميس استراتيجي لون buñ daana xexé nga xamni juromi checkpoint lañuy wut ñi ne ci kanam ñi ne ci ndey jor ñi nek ci chamoñ ñi ne ci ginaaw ñi nek ci digg bi stratégie bobu nak le gor gui tuddé ni dañ ko lan xous di dal ci sen kaw fawqa sabihatin nak ay fawqa khaylin sabihatin ñom nak ñu nek ci kaw ay naaru goor yo xamni nañuy dawe ci seen gaaway da fay melni dañuy feey ñay feey kañ yarmi go xamni nañu sanni bi mawjin ci ay douss multati min badi aji rankolo min al abtali joge ci jambar ya muni soldaru sayyidna muhammad bim andalon buñuy dem di dal ci kaw non yi da fay melni douss geej buy dem ni ngay gisé douss geej buy jog dara du ko té ñom tamit buñu joggé sen détermination ba dakk sen naru goor yi songu non yi non lañuy mel wala cheikh na tidiane mom mando cheikh na tidiane mo ragal yalla ni ko laaje yow ak sa martaba ak la yalla may sa digënté ak sahaba yi nan la mel nak ni la sahaba yi seen mbir nim gëna nimu rawé suñu boss mi ngi mel ni mingi melni picc muñ wax xata perentane ni muy nawé nga tekkale ko ak xoronom ni xata gëna gaawé xoronom sama digënté ak ñoon non la mel wa motax fo dégg nitu yalla bu mu doon borom may gu mu doon amna yamukaay bu mu yam hatta sidna jibril alayhi salam amna yamukaay lu amul yamukaay rek sheytane wutal ko yamukaay te lu wut lu sheytane wutal yamukaay nak mom akhiruhu inna lillahi min kulli muntadibin lillahi muhtasibin ay min kulli mujibin badalun min al-abtali wal muradu huna sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam li'annahum du'u ila al-jihad fa ajabu mu joge ci bepp aji penchu aji wuyji aji wamatu lillahi ngir yalla muhtasibin wal muhtasib
الطالب أجره من الله سبحانه وتعالى وهو من عمل عملا ينبغي به ويبتغي به وجه الله تعالى. وقال الشيخ نتيجان رضي الله تعالى عنه: العامة لا يعرفون العمل لله. من نيت ني سامبال ني ñu ci xamuñu mënuñu def benn jëf ngir yalla subhanahu wa ta'ala, ngir yalla rek lu ci way def rek lu ci bëri amna lo ci duggal. Mora Maulana al-Hajj Malik wax ni at-tarbiyatu tasbiyatun wal iradatu idaratun wal hadiyatu rishwa. Wala Cheikh Tidiane wax ala amatu la ya'rifuna al-amala lillahi, mune bari na ku ñew ñu damay defal gaay tarbiya di len yobbu ci yalla jëmeu len ci yalla ci bopam la len jëme. Mune tasbiya mom moy kam bi nga xamne mom la reub kar bi di def pour dak pour japp pour reub gaay legi piégé ko. Mune bari na luñu waxe tarbiya mom Cheikhul Hajj Malik moko jangalé. Mune bari na luñu waxe tarbiya du tarbiya fiir la buñu fiire talibey pour def len ci sen bop. Mune wal iradatu bari na ko ñew ni la ma jox sama bop jébal na sama bop idaratun day commerce rek. Wal hadiyatu bari na ko lam posam jox la ni la ma jox adiya. Maulana al hajj malik neena lool bari na ko xamni adiya jëm joxe du adiya waye corruption la mo do ko wax de kon koku mom. Li Cheikh Ibn Tijani wax ne ala ammatu la ya'rifuna al-amala lillahi. السيد الطيب السفياني دفع وحده رضي الله تعالى عنه معناه أن العامة أعمالهم كلها مخلوطة مدخولة. وعمل لغير الله ما مر من فشكون بلا اشتباه هناك. واو دخل لغير دف دفولو كن غير يالله غير كن كوي دفلا ta def ngir keneen gëreem la ko dul yalla loolu bokale la. Mo tax jaamu yalla goro ko man gor mo meuna jaamu yalla ni tax mamalaji mansur muni araka idha ma kunta takhtaru ghayrahu takun abda ghayrin fa dalalu jadir. Muni doomu adama munta ñak ko yilif ki lay yilif mo yalla mi la bint waye bo fi topé kenen ko dul yalla fa dalalu jadiru ya rir deug ya fek ku ñu bind la nga bayiko top ki ñu bind ne yaw bayyi ki la bind muni fa dalalu jadiru. Ñu ko cheikhul hajj cheikhul qawmi nu ñuy def muni bu ngeen bëgge genn ci fi xam nga nu ngeen def wa kun ya akhi abdan li mawlaka tasrih min ad-din wa ad-dunya siwahu yabur. Muni wa kun nekkal ya akhi yaw sama mbokk abdan yalla ñu yalla fayal Seydul Hajj Malik ak njabotam xolal ñom bo len jappé sëriñ ñom jappé wuñ la talibé mbokk lañ la jappé waxul wakun ya talibi wakun ya muridi han waxul ya tilmizi dañu wakun ya akhi abdan nekkal jam rek li mawlaka. Waaw waxul kun taliban li waxul muridan li waxul tilmidan li waye li mawlaka. Waaw nekkal jam li mawlaka ñeer ki la mom ki la bind ken fekku la ca nekkal jam ci koku. Ñu ko si numu jele mu ne ko tasarih nga noppalu min ad-din ci dunya bu ba sa aduna di nga dund tranquille sa al-akhirah di nga ko dund tranquille si wahu lo fi meuna def ludul nekk jamu yalla rek ya buru da ngay perte aduna perte al-akhirah. Wa rashidul hajj malik wahni ala himmati faj'al ilahi aliyatan li an sirtu hurran khalisan kull wajhati. Wa mu mel dañ la shaydul hajj malik ko xamni mam usman mo la jur ca jolof mam fa wad wele moy sa way jur ca walo ñaari gor nga ñew ñettel len dund ba jamono nga ni yaangi ñaan yalla mu def la gor ci lu xew. Waaw muni dafa am luñu wax riqul ayar moy jam bi nga xamni goreegul ci alal goreegul ci daraja goreegul ci bëgg mbolo koku jamu mbolo la
jaamu alalla jaamu daraja la seydul haaju malik mun yalla genn ma ci lol yeb ma nek sa jaam yow donc mo do dom alama bi fofu la wara yegg nak fofu lañu seydul haaju malik yob lu aduna bari bari lu ci oli bari bari mo do lolou yitte luko wa ker seydul haaju malik lolou du sen yitte li sen yitte moy lan himmati aliyatan wa na sayyidna muhammad kan lolou la jundju ndax bima gane aduna seydul haaju malik waxna ni dafa lem baram baram bar ñenti baram ya talal ben ba yadnul ulwa zahimami mangay xol ca kaw moy wax ni mom alilhim aliyul himmati lam rasulullah seydul haaju malik tam motax muni nu da mana budurun man ñimay wetaliko nekkuñu fi ñimay set nekkuñu fi ñama nam nekkuñu fi seydul haaju malik ak ñi la wër li ñuy bari bari muni nu da mana budurun nayratun yuqirru al'ayna qibnan min tanini min kulli muntadibin lillahi muhtasibin maram al ammatu la ya'rifuna al amala lillahi muhtasibin kadi aji sakko yu ak tuyaba lillahi yasu nak muy song bi mustasirin nak ci aji fagagal lil kufari ñi lay fer ya multasimi len di aji alak al kufr nak lughatan huwa dafnu wat taghatti wa silahan huwa kalimatani fi'lul manhiyati wa tarkul ma'murat muni bo beugé xam nit ki ndax yéfer la wala dét bul xol num tuddu bul xol num sant xolal ba xam lu yalla téré nan lay def ak mom wala lu yalla diglé nan lay def ak mom bu féké lu yalla diglé mu def yappal ni koku kat julit la waye bu nekké lu yalla téré ma nga ca yappal ni ko kafir la mo do jafewul bu julli joté ñi julli ki lank ni du julli yappal ni koku bokku ci ndax man lam yusalli faqad kafara bo demé ci nurul absa dafa wax ni al kufru ala arba'ati anwa'in kufru inkarin wa kufru juhudin wa kufru nifaqin wa kufru inadin amma kufru inkar fa huwa an la ya'rifa Allah bil qalbi wa la ya'tarifa bil lisan kufru inkar moy weddi go xamanteni bi kikoy weddi mom da xamul yalla ci xolam xamuko ci lamiñam waye kufru juhud nak moy an ya'rifa Allah bi qalbihi walakin la yuqirru bi lisanihi kufru iblis wal yahudi bo begge ñu ni kufru juhud moy weddi gi ngay weddi sa xol xamna ni ki moy sayyidina muhammad yalla ko yoni waye salam min iñana nga ko ci tuddu te iñana nga ko saxal ka kufru iblis wal yahud waya wa amma kufru nifaq fa huwa an yuqirra bil lisan wa lam ya'taqid bil qalb lol moy ak nifaq li ngay wax ak li nga li nek ci sa xol du ben wal qasiduna nahwahu aqsam arba'atin yubayyinuha al qassam wa kanuk serign go demit li nga fa di amna ko xamne ciowle ko taxay ñew waye gemul señ bi amna ko xamanteni gem na señ bi waye bokul ci ciowli amna ko xamanteni ni ciowam tol ni la gem gemam tol te li jarign na mo al aqidatu moy tax nit jarigno yalla ak yonent bak lu aju ci islam waye wa amma kufru inadin fa huwa an ya'rif Allah bi qalbihi wa ya'tarif bi lisanihi lakin la yatadayyanu bihi wala yakunu munqadan wa muti'a muni bo degge nak liñ wax kufru inad moy weddi fetterlu xam nga ni yalla mo yoni sayyidina muhammad sa xol nangu nako sa lamin tuddu nako waye luñ la wax nga ni musulman non pratiquant non pratiquant mom non musulman musulman non pratiquant non pratiquant non musulman boko wolbeute rek mo lay tont hatta gadat millatul islam wa hiya bihim min ba'd ghurbatiha mawsulatan rahimi mune hatta gadat nan ay hatta sarat ba mujju millatul islam yonu islam bi wa hiya tamam te mbir mom islam al wawu lil hal bihim
ay mas'ubatun bi sahabati al-kiram min ba'di ghurbatiha ginnatu murankem mawsulat ar-rahim moy ko ñu jokku ji ak bokkam lool nak sayyidul haj malik yalla da ko defal ci jamonom defal ko ko ci aduna defal ko ko ci senegal rawatina ndax ba mu ñewé gharat millatul islami wa hiya bihim mujuna mom yoonu islam yoonu cheikhna tidiane ci mbolom sayyidul haj malik gi ligéyam ak jangalem ak zawayam min ba'di ghurbatiha ginnaw tumuranke jine mawsulat ar-rahim liku ñu jokku ji ay bokkam ndax atawul kufru fi jawrin wa dhulmin mom sayyidna muhammad ci madinatul munawwara waye sayyidul haj malik mu ñew ci waawan li xew ci waawan xewul won ci waawan lam fi fekkon la fi jele ñu daan tegg ka fetchaka nanaka lu nañu def ko balen sayyidul haj malik jappé ci suba tusbar ñoo noddu bam len jappé ci takusan timis ñoo noddu bam len jappé ci timis ño noddu ge bam len jappé ci ge ño noddu fajar lol mbalan wasifa salli ala sayyidina muhammadin fatih ni mawlik waye islam bamu ñewé ci barké ñoñu ak taxawayu sahaba sayyidina muhammad ginaaw tumurankem makfuratan abadan minhum bighayri ab bi khayri abin wa khayri ba'lin falam taytam wa lam ta'imi makfuratan ay mahfuzatan abadan ay ila al abad minhum ay min al kuffar bi khayri abin nak mu am gën ji bay wa khayri ba'lin budon jigen mu am gën ji jeuker mota mu delo ko ci no allahu bi khayri ba'lin falam taytam wa lam ta'imi nafun wa nasrun falam taytam mu delu ci do mu delu ci abin walam ta'im mu delu ci baglin hum ñom al jibalu salabatan sahaba rasulillahi al jibalu ñoy kem doj ci deugal boko bëgge xam fasallajal anhum ci seen lajal seen fasallajal anhum ci ñom kan ngay laaj musadimahum ñadon daj ak ñom ci xareba ma dara lan la gis minhum ci ñom fi kulli mustadamin ci bepp tañu xare yow dal bo beugé xam deugër gi malay wax ci sahaba sayyidina muhammad laajal ña dajé won ak ñom ghazwatu badrin laajal ña dajé ña dajé won ak ñom yawma hunainin laajal ña dajé won ak mom ci xare ya di nga xam ñi seenu njambar fan la toll wasal laajal hunainan wa kas'alil qarya ay ahlu hunain wasal bu nekke laaj hunain laaj al badran laaj ahl al badr ñoñ badr wasal laaj bu nekke joto ci ñoñu uhudan ña fekko won uhud bu ñoñu dañ la wax ni fusul hatfin lahum adha min al waham ndax kero ghadwatu badrin ma mo do ñuy jangal ni wala ta'jab wa yawm al badr ja'u junudullahi min amrin mu'ini borom nadmu al adawat ni wa hafaqa an nabiy hina al ma'raka wa fi 'arishihi ra al mala'ika ala sanaya jabra'il naq'u wa lam yukhatil fi siwa al jam'u iz rishatun minhum li qaumin muhlika borom nadmu al adawat da fay wax ni ibn mu'adh mota gis nga même ba ci xalé ba ci ñi nga xamni ño nek ci daara ji di tante ñew ci waawan di tante han gor gi jangal nañu kan mo ñëk tantal sayyidna muhammad waaw tante bu sayyidna muhammad wara tok rek ñëk defa tante bobu ibnu muaz la tuddu ibnu muaz moko defar motax tuyaba ji ibnu muaz am ba mu tantale sayyidna muhammad ghadwatu badr mu tok te di ñaan kuy sonu ci waawan di liggey ngir sayyidna muhammad di nga am tuyaba ji tol non ndax tante yi wutewul beurep ya wuté tante yi wutewul ndax asbab yi ben la moy lan ormal sayyidna muhammad teral sayyidna muhammad bege sayyidna muhammad moy magal ganek aduna sayyidna muhammad kérok fala sayyidna muhammad tok sukku ñaari beuti om ya di ñaan talal loxo yi mu jublu asaman nan yalla lu ne ding ko setan waye mbolo mi bo len setané se dina ji dina doy war mu tok rek ba yag borom tere bi ni mu tok ba yag rek gis jibril ñew teer ci kanamam
bimi exi mom jibril faswa mu war moy hayzum pend bang ci tanki borom nadmul ghadawat ne muni jibril malaika yi dañu ñew kéro ci xareba pour dolli renforcer mboloma renfort lañu waye bokku ñu won ci ñu don xex ñen ñu ni dedet xex nañ de ñini xexuñu daf ni mom malaika yi bu nekkon dañu am ay laaf te lu am ay laaf dañu yaaka da nga am ay dunku mune benn dunku bu jégué won ci malaika yi rot ci ñu don xex ak sayyidna muhammad ghazwatu badrin yefur yeppay jeex wa mune malaika mom buy xex waaw wa yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala lu muy def ci alamul hikma daf ci indi lu tollo kamuy jeufleuntel motax jibril ñew war fas maulana al hajj mali jangal nañu fasu ye bañ doon ngexal sen ngexal ya namu melon muné wa aswatul khuyul ru'ud barkh ni ngay déggé budé dënnu na ngay déggé dënnu wa maulana al hajj mali néna fas ñom jibril alayhi salam waron bañu ñew kéro ghadwatu badrin non lañ doon ngexalé ñoñ nak laaj leen fasulu harfin lahum adaha min alwahami ñu kéro kañ dajé nañ fasulu harfin ñoñu da dajé nañ ak ay façon ngi déyin yo xamanteni lahum ñeel leen yo xamni adaha mo gëna jommalé mo gëna gaaworay gëna bari nu muy raye min alwahami ci febaru mas épidémie mortelle nu bu amé ni muy gaawé nañuy ray nañuy gaawé te bari néna wa kër sayyidna muhammad buñ dajé gaay nu raw non lañ leen daan ray wal fusul bimaana anwaa ay anwaa'u harfin wa qila al fusul jam'u faslin wa hiya al azmatu al mukhtalifa اي لما كانت هذه المعجزات مختلفه في الفصول فمنها في الربيع ومنها في الخريف ومنها في الصيف جعلها فصول الموت من المصدر البيض حمرا بعدما وردت من العدا كل مسود من اللمم من المصدر البيض اي امدع الصحابه المصدري مصدر السيوف البيض المصقوله الى غمدها بعدما ورد غيناو بانو تابي نيوم جاسي يويو من العيدا تي نونيا كل مسودين تي ليپ لو ني نيولال من الليمن تي نانيو تي نانيو بوب مانام سين كارو بوب يا لاني دون نيول sen jaasiya ñom saaba yi buñ ko bocce ni muy wéxé bay melxati buñ ko dooré ci bop noon bi budé déllu wat ci bir marmaday xonku ciur ak dérèt wala muni jambar nekkul ci kité nekkul ci jaasi ji muni jambar jangi ci jaas ci kité jaasi ji waaw muni jaasi ji muñ ta dag ñu ni ko lu xew ku mëna dag mu ni borom jaas jé mëna dag mo da ghadwatu badrin lim doon doy war yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala yoni sayyidina jibril alayhi salam mu ñew jëfëlante ak noon ñu jëfëlante ak ñom bañu gagné len yalla dimbali tabarakallah maulana al hajj malik nak digënté bobu lam ca indi fat faram faccé ko ci nuniya bari wul ci benen téré bu ngi ko def wal katibina bisumri al qatti ma tarakat aqlamuhum harf al-jism ghayr munajimi da fay misal ni jambari sayyidna muhammad ñom sayyidna abubakar niñu jekko won jasi te mën ci xex
da fay melni bind kat ni mu teye pilim wala bi muy bind ni muy woyé fo ci mom bisumul qatt nak ci ay xej yo xamanteni ñang ko liggéeyé ci bantu qatt ma sarakat bayiwul aqlamuhum sen jasi ya don wat ja don melni khalim ja don melni khalima harfa jismin ben pet ci jëm doom adama ghayra mun ajimin dara ji tomb nañ ko dafa jël jëm doom adama jappé ko haraf jël jam yancay jam jappé ko ay tomb motax muni nak jëm doom adama dafa melni aliwa saaba yi ñew tim ko ci seen bindukaay bindukaay yi moy jaasi moy xéej yi ci jaasi ci lañuy bindé haraf yi ci xéej yi ci lañuy jam mu nek ay tomb motax maulana alhaj mal waxtunu ne wa usman bi allahil aadi bi anwanin yahut kamislinuni ما الحرف لغه الطرف شاك السلاح لهم سيما تميزهم والورد يزداد بسيما ان السلامي موني شاك سلاحنا موني جامبار يي انا نك سيدنا محمد شاك سلاح نيو ادي نياوجي اي غناي لهم ني لنن سيما اي ماندار غا خامتاني تميز مولن درانيالي ني ني اها موني وا والورد يزداد بسيما ان السلامي موني روز فلور روز بني واخ غانتاخ بني واخ روز دينا رانيكو دينا ماندار غاو ci bir yenen gantax yi nga xamanteni mom la bokkol ci jardin ba mu nek nonu itam wa ka sayyidina muhammad wa ka shana tijani itam wala tara ahadan min ahlihi abadan illa wasimahu fi husn wa tayyin wa tazyin mu tuhdi ilayka riyahun nasr nashrahum fatahsibu adh-dhahra fil akmami kullakum mais tuhdi dana gindi ilayka jame ci yaw riyahun nasr ngelaw lola mom ngelawal ndimbal la lan lay gindi ci yaw nashrahum sen xet gu neex bu ko defene fa taxibu ngay njortu kullakum bepp jambar fatahsibu adh-dhahra fil akmami kullakum fatahsibu ngay njort kullakum bepp jambar adh-dhahra mu nek fleur fil akmami bu nek ci bir kambotam am lenu bëgg wax moy wa ker sayyidina muhammad muñ xasse ñew ba jakarlok non yi di nga gis jambar gu don jambarlu da fay duggat delu wat ci bir gardam melni fleur bu nek ci bir kambotam développé gul ndax fleur ba lamuy genn fay mel lu nek ben poule bu boule bu ubbe ko le fleur yi di genn waye bu nekke ci bir nak namu mel ci bir neena neena yefeur yi bu ñaleen wa ker sayyidina muhammad nga ñew non lañuy delo wat ci bir du ñeme genn منك أنهم في ظهور الخيل نبت ربا من شدة الحزم لا من شدة الحضم منك أنهم نفهمل نيوم نيوم واكر سيدنا محمد صحابة رسول الله في ظهور الخيل في بمعنى على تكاو تكاو جناو نار غوريا نبت ربا كم غانتاخ غو ساخ تي توندو ناموي نيكي تكاو ndax tundu ca kaw la nek waye gantax gané ca kaw am moone ca kaw kaw muni nak di nga gis jambar yi sayyidina muhammad ya ci kaw war way yañu waron da fay melni fleur bu sax ci kaw tundu ñu niko waw lo bëgg jangalé muni limuy nurolé moy sax gañu sax ak stabilité bañu andal ñu niko lutax muni fleur bu saxé ci bërepp du toxu du déplacé wu du dawitam ni ko loñu bëgg jangal mu ni waqa sayyidina muhammad
niñu saxé won ci xaw sen fas yoyu min shiddatil hazmi dafa am ci arab ño xamni sen fit degeerul ta daw ci xaré gatché la won go xamni sen seut sax dañ ko daan bañ dañ len ko daan naqaralé waaw mu melni la waja waxon ba mu dawé ci xaré ba ñew dal di tok waaw muné ana alladhi faratu yawm al-hurra tawal hurru la yafirru illa marra waaw muné man nak ma dawon ci bisu bu tang ba bis bu metti ba ta gor nak ben daw lañ ko may waji ne ko deet al-hurru la yafirru gor kañ du daw dawam ba nak la doon jema layal waye lim la bëgg wax moy arab ñi nga xamni dañu ñakoon fit dañ nan tak seen bop ci seen fas yi ndax ñu baña daw muni wa ka sayyidna muhammad bi la taxoon ñu nekk ci kaw naaru goor ya melni gantax ku sax ci kaw montagne lol le ma nga am min shiddatil hazmi ci seen taruk dogu la amé la min shiddatil huzmi waxuma ci taruk takku nuxura waaw ñi am fas ñun kaw kaw yi nuxura mom lañuy tak muy teyé tek gi ci kaw bokul ak ngaddu kaw ge gusuf gi tabarakallah lool nak ma ngay am min shiddatil hazmi ci sen taruk dogu la min shiddatil huzmi waxuma la ci sen taruk takku nuxura ya baye xel ni xamni sayyidna muhammad kenn du mom waye sahabay rasulillah kenn du ñom wa ñom nak wax deug yalla tarat qulubul ida min ba'sihim faraqan fama tufarriqu baynal bahmi wal buhmi tarat nawna qulubul ida kholuk non ya min baasi ngi taruk jambar wa ka sayyidna muhammad faraqan nak ngir taruk ci tangek njaqare al khawfu shadid yuqalu fariqa bi kasr ra'i ba ba lolou amé nak fama tufarriqu baynal bahmi wal buhmi ken xametul ñadon yambar ken xametul ñadon jambar ndax jambar je ñew nak waaw mo tagor gi wax ni laysun bi isaran lu yusuka khiratin wal fusaha ulusnu saru bihi ka fidami maulana al hajj malik muni sayyidna muhammad moy gaynde gi nga xamanteni gaynde gu dajje ak mom di nga wërbeuti ku delu gannaaw melni golo waaw han ta golo gaynde bokkuñu waye itam wal fusaha ulusnu way am ji fasaha am eloquence buñu dajje ak sayyidna muhammad saru ka fidami ñu ni wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha tajimi muni wa man takun ku nek bi rasulillahi ci ndimbalu ci sayyidna muhammad nusratuhu ak ndimbalam intalqahu wudaje ak mom al usdu gaynde gumu don fil ajami ci gottuba tajimi bi maana sakata muhtamman bil khawf alladhi khamarahu li nga xamanteni doomu adama bu dajje gaynde ni muy tite bu andul ak sayyidna muhammad muniko andak sayyidna muhammad tamuy deug bo dajje gaynde non lay tite ndax kat sayyidna muhammad bima gane aduna sheikhul qawm jangal nañu ni talaqat wa husul khafiqain masaratan muni ndek menti ndjay alli dañu dajje ñom di ndokalante ci sayyidna muhammad gane aduna wa mbokk yi ki nga xamni bima gane aduna ndek menti kewal yi ak gaynde lañ doon dajje andano di fete gane aduna sayyidna muhammad ta ñom ay ndjay alla lañ wa ngal nit ñi nga xamanteni bi sayyidna muhammad yalla ko def mu nek nit ci ñom yamu ca def ko mu nek ñu mu boole len ci xéetam mom sayyidna muhammad mo do yonent yi xam kan moy rasulillah wa kullu nabiyyin jaa yubashshiru qawmahu bi annaka taati khatiman bi nubuwwati bepp yonent bu mu doon
yubashiru xawmo ngo begal nga saw nit ne len ah man kat ma yonenti bi waye nak suñu sangu ñun ñep ma sayyidina muhammad ma len di begal ci ñewam ñun nak kon beg nañu ñi ngi beg ñun tamit ci ñewam ya nañu yalla boole begal fi dunya wal akhirah wala antara min waliyin ghayr muntasirin bihi wala min aduwin ghayr munqasim tabarak allah bu yalla may mi ngi lamay ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam lu way am mi ngi joge ci rasulillah sallallahu alaihi wasallam huwal wasit السلام عليكم ورحمة الله تعالى ci bir barrière bi ñu avancer touti ci kanam pour ñu am ben sapé ci ginnaw ñi ci kanam nañ dem touti ci kanam ndax ñu am ben sapé ci ginnaw
mbokki ngeen bal ñu xaq ñun ñepp Seydou Bakar neena ginnaw nuyo bu baax di ziar ñepp ci ndigal nak ñu bokk jang Fatiha Salat al-Fatihi ñuko ñepp jang Yalla yalla nangu Yeah.
دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم. وعد وزني ما ساقي الجبال كما يلي قطر جميع الماء والمطر. وعد ما حوت الأشجار من ورق وكل حرف غدا يتلى ويصدر. يصدر مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. والوحش والطير والأسماك مع نعم يليهم الجن والأملاك والبشر. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. والزر والنمل مع جمع الحبوب كذا والشعر والصوف والأرياش والوبر. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وما أحاط به علم المحيط وما جرى به القلم مأمور والقدر. وعد نعمائك التي مننت بها على الخلائق ملكان والحشر. وعد مقداره السام الذي شرفت به النبيون والأملاك وافتخر. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وعد ما كان في الأكوان يا سندي وما يكون إلى أن تبعث الصور في كل طرفات عين يطرفنا
وَاجُدْ لِعُثْمَانَ
الكريم شيخ المشايخ يا طوبى لنا الظهر مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ثم ارضى عن شيخنا التجاني قدواتي كريم شيخ المشايخ يا طوبى لنا الظفر مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وعبدي نجل عثمان الذي انتشر صوته في طريقته يا عبد الوتر مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب وآل البيت كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي صل وسلم دائما ابدا على النصير وآل البيت كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي صل وسلم دائما ابدا على الشفيع وآل البيت كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وصلي يا إلهي واجزي أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. وصلي يا إلهي واجزي أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. وصلي يا إلهي واجزي أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. وصلي يا إلهي واجزي أبدا عنا محمد المختار في القدم. وصلي يا إلهي واجزي أبدا عنا محمد المختار في القدم. كن كوني نجانغ فاتحه اد بن بر صلاه الفاتح ني داف كو حديث النبي صلى الله عليه وسلم نيان يالا يالا ناني يالا ماي ني اغال جام في درجه ينت الله محمد صلى الله عليه وسلم نكو نيب جان tawfiq lo xamni li lo ca romb yow
dang ko wara jeffe bobamuy jikkat kon no ci kon no kay agale ne dal fek ñi ngi dundu diko def dañ ko wara wax diko wax dañ ko wara def ma la tafal defé nak sunu serigne sunu sappé sunu xarit sunu lepp moy waxtan tay muy Muhammadul Habib si mu ngi ni tok daw go demul fele ci mom fardun ala lil ibni shukrun wa Yeah.
شريف بما جرنا لنا في هيبك والتيسير قد منصورنا لنا بفيضك خليفة بما يمنى لنا بفيضك وتيسير مسرورنا لنا بفيضك خليفة بما يمنى لنا بفيضك والتيسير مسرورنا عودت في النفس عادات عرفت بها صدق وزود وإنصاف راجل مرضونا لنا بفيدك واو خليفة بما يمنى لنا بفيدك والتيسير مسرور نبوك ديقلونا ننيب شيخ سيدي محمد الحبيب Jamam bi teud fi itam
mo ñak ki ñaan mom cheikh al hadj mali li burdu bi di rafet yeb momitam waxna ci yonent bi lu kenn mësul dekk waye mu tann ci boba ngir woné modesty ak simplicité kenn du mom motax nañuy bayyi di gam gam le way ku ne xam nga dal bi la jot yalla nañ ko yalla fayal ak njabotam gi teud fi ñi fi dess ci njabot gi ak ñun ak yeen ñu yaggal wentelante ba mu seub yalla kon serigne babakar abdul aziz ci sa ndigal ma ngi bëgg commencer waxtaan touti rek waye bala may waxtaan ngeen bal ma ma nuyu suñu wayjur rap tam sir saxo le serigne babakar si waxone mam tam sir mboj la shakka annaka tamsirun li jumlatihim wa anna shaykhaka iksirul akasiri papa ñu ngi lay nuyu di la ziaré di la jox sa waccu way gannaaw bu ñu nuyo gannaaw bu ñu jitalé seutu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nek ci suñu biir di nuyu bu baaxa baax mbolem ku nek ci jotaay bi suñu waxtaan tay serigne bi dafa am mawadhi' yimu yonne won ni ñi nga xamni ñoo wara waxtaan kenn ku nek na ca set ben mu tann ko te daw wala daw jek amna buma tannon don ci waxtaan te modi ay jikko jikko yoyu le budé ñun nit ku ñuul li ñu mëna taggé nit na ñun borom yah bu reey bi borom judd bu rafet bi kenn rek rafet judd moy sayyiduna muhammad mom rek am yah bu reey mom yonent bi motax yalla yalla niko bind diko xol bamu yagg ci suratul nun wal qalam wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa ya wa innaka la ala khuluqin azim motax cheikh al hadj malik ni narumu sana al mustafa ba'da ma ata sana'un min al hadi alayhi jamil koko yonenti bi ñu commencé won firi da wala daw jek ci suratul hujurat wala bu la nexé suratul akhlaq يا أيها الذين آمنوا لما لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي برواية ورش عن نافع ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم وايي مو غاتون لول ما تخاغن كو ريك اك واخ جودول جي خمنا نين جيغل ما بي يون بي سيرين بي يوني سي مان ني مو يوني نينا تان تيم يوي بان لا سي جيل بوكنا سي يمو بيندون تا جوخي سي نديغال دي بڬ نانيو واختان سي moy jikko yu rafet ci bir eutu wala jangale wala ecole cheikh sayyid al hadj malik ak importance biko mo do joxone mom waxna ci bopam mom cheikh al hadj malik ni limu daj ci xam xam bu yegone daf koy def ci tarbiya pour djema rafetal jikko fofu la nit meuna yam ci waxit waye dinañ
ci ñew touti pour waxtaan ak yeen suñu tém katan liñ ñu may ci temps bi jikko yoy nak mënu ñu ko jang mukk te jëluñu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme référence jëluñu alquranul karim comme marja wala ahadithu sallallahu alayhi wa sallam waxna len legi nun wal qalam yuma yasturun waye bari na ay ayat yo xamni yalla ngi ci melal yonenti bi ndax jikko yu tedd yu mu am motax yonenti bi ni innama bu'istu li utammima makarim al akhlaq neena ken yonniwuma ludul ma ñew motali tedd ngay jikko yi tedd ngay jikko yoy nak motax ñu mëna xamé nit ak ludul nit bayima mathalan ndax amna ngeen balma nit dina yokku bopam fo xamni bayima sax akoy tane ci waxit ngeen balba ndax la koy waral moy inna sharra dawab 'inda allahi summul bukmul ladina la ya'qilun ndax lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall yalla neena rab yeb bima ci gëna jep ci waxit ngeen balma ndax jotaay bi neena moy rab bi am nopp te du deg am beut te du gis am xel te du xalat te nit man na yobbu bopam fofu mo taxone yalla yabal sayyiduna muhammad niko lima gis ci penci mi bo ci waxul taxawo ci aduna tukki te nak yow xamna fi la sa xet tollu laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minina raufur rahim motax sayyiduna muhammad wax ci hadith ni ñewante bu mu am ci xetam neena leg ma fexé ba napulen pour ngeen baña dugg safara waye leg ngeen reccima mam cheikh alhaj malik nak leg ga deg ñu ni mom de cheikh alhaj malik la doon tudd ñun mom lañu xam te upp na ci ñun sax bindam waxuma waxu par lo de lu leer la len di wax motax ku yabu rafet ndort ta ngoy ba mu deugal rek li la ci gëna yem ci mom cheikh alhaj malik modi ni limu def ba ñepp yem ko neena mom yemuko ndax nit dina def digeete mak boromam am lu mu yaakar waye mom neena lool yeb tek nako ci suuf ñu ni ko wa lo yaakar ëlëk muni a'dadtu hubba rasulillahi mahsharati لله ما
lu mu la jox ba nga gis ci sa bop rek mu rocc lu xol ciow la top la nak ba ila yawmil qiyamah waye nak sañ nañu rafet ndort suñu digënté ak mom ndax xam nañu ni mom rek fi nek mom yalla la ilaha illa hu wa tawakkal ala al hayy alladhi la yamut wa sabbih bihamdi yalla joju mom la gor gui fexé ba def ko ci école njabotam bo ko ci gis muy dox nga xamni ki amna jeexital boko topé ba ci bir tiawon la dem kon jikko yoyu le ci école wala eutu keur cheikh al hadji malik ak dayo bi mu am boko beugé xam boko beugé xam niko mawdo dundé ak ñimu andalon fiñu mujj ak fimu len jaaralé ba ko ci gis japp ni mawdo la te genn te kenn ci ñom teggiwul tankam fi ko sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam tebol cheikh al hadji malik wax nañ mani buñu lan tok ba tuddu al khulafa'ur rashidun al arba'a muni man fu ngeen may def jigen na len jur rek te man jigen na ma jur dama bëgg fuñu téggé ma ték kon bir khilasul dhahab bobu fi sirati khairil arab bo ñëwé ci jikko yi nga xamni mam cheikh al hadji malik tuddu nako ci yonenti bi min kulli wasfin hamidin haza af'ala tafdil ar-raja'u al-baraya yawma muzdahami ci gattal boko don firi abdou aziz mbaye ku beug lu bax melo woko takal rek lu yok dara jaar beug na waye nenañu yonenti bi nak leugënte yoy yep moko jël likulli nabiyyin likulli fadilatun majmu'atun min kulli wasfin hamidin haza af'ala tafdil ar-raja'u al-baraya yawma muzdahami af'ala tafdil ñi jang nahwu dañu ko xam ay kang fo rek ka fi tok man nak dañ ma sante rek ñemewuma baña ñemewuma gantu motax waye dama wara nopi sax man ci ñi wara nopi la bok wa kana asja'a askha an-nas ahsanuhum khalqan wa khairun asja'a asha ahsan yoyep ala wazn af'ala tafdil ngani yonenti bi numu melon munila mo gënon na jambaré ñep mo gënon na tabé ñep gënon rafet jikko ñep gënon rafet bind ñep waye ku lewaton la ku lewaton musul xet nit wa alyanun nasi za madin tay ji bu abib si dugg si won ku nek di pouce pour beug mu yaatu mais yonenti bi mom fu mu meusona dugg se fu jotaay yam mu tok fa حيث انتهى مجلس كان الجلوس له مام لا شيخ الحاج مالك واخ حيث انتهى مجلس كان الجلوس له ولم يجل النبي غير الذكر لم يقل وصليا يا الهي وجزيا مولانا عنا مهابرا هيا مختار في الخير وكان يأمره هذا من يجاهد
فمودنا وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدا المختار بالقيد أمي شعورا بالجل او نزلت وانصرفنا فنال الحلبة يقفى وصليا يا الهي وجزيا ابدا عنا محمدا ما يمختار في الخدم وانصرفنا يا رب سيدي أبدانك وإن صرفنا وإن صرفنا إن صرفنا فنال العلم كالعالمين موتخ يالا نيكو ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فانك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الامر فاذا عزمت نك فتوكل على الله كوكو مودون يوننتي موتا الشيخ الحاج مالك يال نانيكو يالا فايل يال نانيو يالا ووتو سي فايل نكو بو خولي سي لي ما جوتا واخ سي اي ابياتام ديغا مانا خام دايو Cheikh Al-Hadji Malik joxone djikko ak ni yonenti bi melone sallallahu alayhi wa sallam te yalla niñu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun wala iswatun hasan wa bi hafs la bi wash yonenti bi dafa am ben bes mu toog ak sahaba yi am ku ñew niko man di amelon nga ma ak bo xamni fatte nga ko dama bëggona fay mu niko lan la mu niko dag ma mësa rombu doorma sahaba yi ni waaw ki mom xana yaram bi dafa neexul bok mu ni day fay ñu ñaan jek mu ni yonent bi damay fay yonent bi niko fan la la dooron mu niko fi yonent bi bayi len ko rek mu fayu mu yekati sallallahu alayhi wa sallam yekati yere ya ñep fokk ni waji day door mais tampon bi ñu nekkon ci gannaaw te cheikh alhadj malik netaliko te ñu ni ku ci texte ba do dem safara mo taxon yonent bi xébul won nit xébul won ben sahaba xalé yi gëna tuti sax kumu ci mësa rombu bu la nuyo bo roccuul sa loxo du rocci loxo bo dé waxanté ak mom da fay taxaw déglu la ba nga paré mu dooré continuer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dawul lek mom rek legui nak ñun ko ci wax ñun le serigne bi dal waru ñu gis tibam wala kilifa gi da fay xewlu ken waru wax ni sax da fay añ waye da fay xewlu motax leg leg ci deug deug nga gis nit mu am melokan yo xamni dang koy yeureum te senegal rew la mo xamni dinañu jey ganar bu mu xey ni da fay mbeuke motax nañu dello ci xel yi ñun ñëpp jëmu wacce suñu bop xamni yal na yeex bisa ngi ñëw bo xamni genné kër gi wacce lal bi jagat ba ag ci bar gas ba mu xoon ñi gas sax sa njaboot lañuy doon ñoy xep suuf te kenn du ci nango tok ak yow ñepp won la gannaaw kon reuy xaju fi
titeru xaju fi ay may yu la yalla may xaju fi yalla mayewul da fay ablé nañu dello ci xel yi ndax li di xew ci Sénégal képp kuy xamé di xalat def na la problème ndax yenn say nga gis ay yu doy war mo taxone nak Cheikh Al-Hadji Malik yittem yépp mo doon fexé ba nit ñamu andalon nité mu def leen né bopam def leen nawlé kenn ku ci nek rek melna na mawdu ndax xam nga mam rawhan gom ni degg na ni mu melo nak cheikh al-hadji malik bi mu genné aduna mam mawdu bañu denc ko te mu ñew di jaal ñom mam safetu ci la nar ba waxé won ba itam yoy la ndax dafa ñew degg ni mawdu genn na aduna mu ñew di ko jaalé ci ba mu ñëwé mu muy taw di wicci wiccal nar bi jël dig ak feuy ni idha anti qad ambatti ya ardu malaki ama anti fi huznin ala al-hajji maliki idha anti qad ambatti ya ardu malaki ama anti fi huznin ala al-hajji maliki mam rawhan aksi ci wana gu ñom mam safetu nek taxaw ci biti am ko ko ni rawat do ak si jale jigen ni muniko luma ñemewul won def ci sama waji bi muy dund duma ko def gannaawum diko jëm yenenti bi sallallahu alayhi wa sallama masul dor xale wala kenn loxo masul jog dal ci leneen ci kenen wal kaffu ma darabat waaw unsan ñi doon liggéey ak mom fa nekkon ci biir kërëm nekk ci service am mësu ci wax nit mukk lutax defo nangam wala lutax nga def nangam ñun ñi ci suñu biir kër yek suñu ay soxna ak ñañuy nekkal te yalla dogal ñu jël leen ñu ñuy liggéeyal ñu war leen fay seen ñaq bo maytul duñu bëgg bokka sax ñom añ wala dañ leen di ber té ñu ni ñun sopp ñun ñoy xéetu yenenti bi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar ba paré yoyu fébar yu sew diñu dal ba kañ té gis nga daw gor fébar bu mëna dal nit bo démé ci médecin bu ko diagnostiquer dina la wax fébar bi lan la ak lu koy faj wayé ku fébar fébaru xol nak nitu yalla rek nga mëna dajel mu dimbalé la délo ci wat motax cheikh al-hadji abdou aziz waxni zikrul ilahi lil qulubi qutu in lam ta'ish bihi fahi tamutu han ba pare waxni zikrul ilahi sulamun lirraqi li hadrati al-hayy al-aziz al-baqi ahyu qulubakum bi dhikrillahi fi kulli waqtin aya ibadallahi ala bi dhikrillahi tatma'innu al-qulub sahaba yi dañu mësa wax yonent bi daf leen mësa wax ni leen na ngeen di bésalat seen xol yi ni ngeen koy defé ci weñ yek yu démé nonu ñu ne ko ñun day weñ bu tilimé xam nañ nu ñu koy foté ba mu set waye xol day ñu jaxal mu ne leen tuddu yalla rek bu ngeen ko defé rek mu set alladhina idha dhukira allahu wajidat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun mom la serigne bi di fatali legui kon mbokk yi yalla yalla may ñu delo ci xel yi delo ci sago yi ñun da ngay gis sax sa soxna togal la nga ni ko ah waye dafa sax xorom way wala saxna kani wala saxna pobar wala nangam ku nekk ak sa façon rek xam nga ñi fi tok ñep xam nañ seen bop de ci ñi moko saña wax ci ñi moko saña wax leg leg nak senegal lima ci jaaxal nga waxtaan ba pare genn ñu ni waxtaan wa neex waxtaan warul neex bu neex ci lan waxtaan bu neex amul sens ay serigne ba lang fa wax tek lan la fi serigne bi wax lu yonenti bi waxul won serigne bi dafa netali rek liñu warona wax yeb ben way bu ma sa waxtaan ba pare mu ni ma serigne bi wax na fi lu kenn
sutura yalla ngi def sutura xeyna nit ñe mëna jambat rek nit mo mëna jambat te yalla neena wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha fima jaar ak nit neena wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha ñi mum deglo tuñu xaaliss bi lañuy sét waye kon ñeemalé fofu señ babakar ñu ngi jéggalu bu baaxa baax ci kaddu yi bu ci dëng yi ñu koy jéggalu yalla nañ ko fi dajewat na gëni diwen yalla bu mu nekk suñu muju tamu yalla bu mu nekk suñu muju burdu li ci dess tamit yalla na dakk fofu li wessu ci barke yonent bi ñi ñew ak jamm ak sék jamm fa ñu jëm kenn ku nekk fa ngoy magalé yonent bi tax nga bouger la nga fay yakkar ci barke yonent bi yalla lako yalla defal muy Touba muy Chanaba muy ndiasan gi ñu yéssalat suñu ñaan ci khalifa bi fi joggé bu yagul mambu yalla na yalla téro ko ak yërmandé ñeneen ñi fi dess tamit yalla tek ci ñom loxo jappalé leen bopam muy wa kër mam borom Touba radiyallahu ta'ala anhu ak suñu wa kër mam Issa ruhullah cha yof ñom ñep ñu ngi ci ëttu sayyiduna muhammad wa chanaba ndax yalla mom mo yaato nonu motax buma gisse kuy xatal dama ko yeeram daw goor xol bu xat baxul iñan baxul dedet nit ku bax du xatal lu yaatu waxna deug han xam nga daw goor mu nek ci kërëm commandé ciré bassel abdou mbay commandé mom yel soupu yel sam papa ji waw commandé ay ganaram daw goor ni man rek reer ci dekk bi wala ma fi dakk reer day nax bopam yenn yalla may ñu ñu yatal xol yi yeenante jamm ku yalla may mbax ñu nangul koko buñ ca mëne tataan ba mu jox ñu ca mu defal ñu ko wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Sidi Bakar neena ñun ñepp ñu bok andando jang Fatiha gannaaw biñu santé Seigne Habib ba nopi né Seigne Habib mi amon na ngant ndax ngantu yaramam waye mom Seigne Habib bëggal ñu lu baax motax mom Seigne Habib bayyi leppam ñew tok ak ñun waxtanam wi ku nek war nga ci gis sa bop buñ ne diw ko tax jog bul ni diw moko tax jog ki man lay waxal te ci ko rek lay wax ne bu ko defee ñun ñepp ñu andaat nek defaru waat من قتل نفسا بغير نفس او فساد في الارض فكانما قتل الناس جميعا واي ومن احياها فكانما احيا الناس جميعا خلم دم تي ديف ديف ميديسين ماغني ديغلو كو ديغلو واخول موني ني نكو غول ياو نانيو ديغلو دي موني اه من دي دما بغا ديف ميديسين بن ماغ تي ماغ نيكو ام غول غي لي غاي ديف فوت خول فوت خيل فوت باكان با من كو ديلو سي بروبم ما سي دو مونيك راوكو مونيك كون ناك مالك توك غير لول وا موم لا واخ سان موتاخ
nit da fay xol bopam bu baax ba buñ ni wax rek ñuy wax sanu habib ba comme ni mu ko waxe neex ñun ñepp kenn ku ci nekk rek sétal li nekk ci yow te nga mën ko dindi nga tel ko dindi ñun ñepp bu ko defé rek ñu dajewat bul kenn ayibal kenn fabda bi nafsika fanhaha an ghayyiha fa idhan tahaddithu fa anta hakim ñu day tambali foot bopam ba mu set yalla bari sutura comme ni mu ko waxe legi ndax inna allaha hayyun wa yasitir mom sunu borom subhanahu wa ta'ala yalla musul wer ken abu habib ku weru ya wer sa bop yalla musta wer ken ku weru rek ya wer kan nit nit da fay wer bopam habib ni bari na ñu wer sen bop ken mun la wax ay nitay wer bopam way yalla du wer ken habib bari na abdou assis bari na bari na nit ku ni ñu wer ci bopam ken mun la wax lepp ba nga bëgg ma tudd rek bu ko defé ñun ñëpp rek ñu ñaanal ko yalla may ko guddu fan may ko wër ñu dund li dund ko gañu neenu ñu leemu jeex waye bu jeexé fu mu yam fa la ñuy yam bu boba dañuy déllu waat ci jikko yi té bu boba du baax nit day baña gessoti le cheikh alhadji abdul aziz waxon rakam ni ko a'idnil qalba usika wasiyatan anka tashfi fi zaman alladhi amma alfasad bihi wa la tara ahadan fihi yusakkun faghudd tarfaka la tafhas akhi abadan wa la takunan tu'adi man yu'adika la shak akhlaq mu jeex tak kon cheikh alhadj mansour bimu wax waxna lu bari munon na wax ni top len sama baye jamu len sama baye waye def ni kun ya abdu abdan li mawlaka min ad-din wa ad-dunya siwahu yabur muni araka idha ma kunta takhtaru ghayrahu takun abda ghayr bu baba fa dalal yalla rek fi nek yalla rek fi nek ñu jang fatiha salat al fatiha kenn ku ne na jang fatiha ak ben per salat al fatiha ñu def ko hadi yenenti bi sallallahu alaihi wasallam yalla ñu yalla boole nangul sayyidu bakkar neena ñu ñaanal kilifa gi sayyidu bakkar mansour al general de tidiane ñaanal it cheikh sayyid muhammadul habib mi don def waxtan wi legi yalla ko yalla dole sam bi jahi ñaanal li ñepp ñun ñepp kenn ku ne mën na ñaanal sa morom ne ndax mën nga ko ñaanal ndax ko ke moy yalla sa gemiñ lamiñ bo mayewul yalla lo ca ñaan luñ la ca ñaanal mu nang ke yalla yalla boole def ca fiix ñu jang loolu ba suba inshallah amin waaw ne ak rew mo xamni moso fo may yalla bo fa deme lo fa ñaan yalla nangu ko rew mo moso la may yalla sante yit nak sunu dom ji monsieur le maire jagn si sidi bakkar ne yalla na la yalla jappale ne waye nak ñun wati wawon war nañ ko jappale buñu bëgge mu dem waye jël ni tek ko ci sa kanam ba pare setan ko lolou dal du ndimbal nañu len jappale sunu bop ci sunu bop mom moy sunu dom ba nopi nek ci sunu kanam jël nak responsabilité bi yépp pour liggéey rek nañu ko ñaanal ku ngé ko légui rek la habib wax fi légui wa shahirhum fil amr bu boobe ana fa idha azamta tawakkal ne ñu bokk def ñaan gi ñun ñepp ci jaay sidou bakkar ne yalla na la yalla jappale yalla na la yalla defal sak ne la sa maam ja daan ñaan muy mawlaye cheikh alhadji abdou aziz dabba yalla bu gene jëm lu gene télé lu gene jëm yalla ko yalla sotal ne te yalla musal la nak ci bakki ak ndog yi fi nga bëgg dem li nga di nga bëgg dem